ami internaute Rewmi Net TV nuyu naa leen bëgg naa leen j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax et que tout se passe bien xam ngeen ne nag dañoo nekk ci weer bu sell weeru ngëneel di leen di baalu àq waaye di leen baal àq bu baax nee naa leen saa su ne dañuy xool li leen neex ak li leen di soxal ñu siy dox ba tax na tey ñu ñëw seet ci benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté biir Faramareen ndax doo dugg Faramareen ba génn te tuddoo ko ku ñu naan Pa Wally Pa Wally ñu gën koo xam ci ñi awu Wally Seck heure boo tourné yaa ngi ko seen ci ginnaaw Wally muy awu lu neex tey nag ñu doxantu ñoo seet si ko ba séenee waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ne mi ngi def buzz te ñëpp ñu ngi koy gisandoo Pa Wally ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax di leen. baax nga jàmm bu baax di leen jox seen wàccuwaay di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaan Sénégal yàlla na fa jàmm yàgg. amiin yaa rabbi na ko koor gi noo koy dundee. mais gis nga rek man moom koor damaa ragal koor bu ma génn sama kër. baatu waaw man maa ngi sama biir kër tout le temps quoi. waaw bokk ko si Baye Fall yi laa xatul. non man damaa ñeme man ragal naa koor mais xaw naa ñeme koor xaw nañ ma cee tàggat. waaw damaa ragal xiif. mais damaa ñeme koor. est-ce que kenn ñeme na xiif. waaye yow. foo ne. am na ñu ko ñeme. man bu gën a géyal laa nag. waaw def Saloum laa c'est très normal. c'est normal Pa Wally ñuy bu ñu gëstoo gis la si ginnaaw Wally Seck mu nekk ànd bu rafet macha allah ngay awul lu neex ñu bëggoon nga ñëwoon ñu tuuti rek sa digganteeg Wally ànd bu yàgg la deret moo leen boole wala musique moo leen boole. waaw maa ngi koy nuyu de passage moom sama patron sama mag sama xarit di ko baal wax ci koor gi te di ko baal wax di ko ñaanal jàmm aussi. Wally moom sunu li ñu boole yàgg na lool la. deret la connaissance la mag ak rakk la lu bari la daal li ko liyee dafa bari ba parfois doo ko sax mën a gis. voilà moom li ñu liyee dafa bari lool macha allah. comme ni nga ko waxee leen liyee dafa bari ba tax na après décès suñu yaay jaaga bi ñu koy ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee. mu metti woon lool mais après décès bi coow li bari na trop ñi ñaa ngi wax de gauche à droite ñii di wax fii ñii di wax fii ñi doon wax naan Wally day bàyyi way ñi doon wax naan Wally du bàyyi way mais au fur et à mesure gis nañ ñu mujjee naka ngeen ko doon dundee coow loolu. waaw mais ñun moom Ramadane ku leen xam ñu ci coow ñun moom coow miin nañ ko wax dëgg fa yàlla ci biti fanatique yi ñooy gisee neneen ak di promouvoir yenn buzz yi mais ñun moom miin nañu coow miin nañu détail comme ci mën a doon nag. comme positif comme négatif miin nañ ko. donc yàlla suturaal nañu ko ba. on est un peu entraîné sur ça quoi donc moo tax lu ñëw rek dañ koy recevoir amortir ko gérer ko ci dal. waaw ba mu jàll. est-ce que gëmoo ngeen ne réellement Wally day bàyyi musique yéen nga xam ne jege woon ngeen. non ñun on savait ce qui se passait xamoon nañ xew. wax nañ ne Sénégalais yi kay ñoo comprendre mais ñun ñu ne ci biir liggéey ko ba mu mat ba mu sotti. xamoon nañ li xew mais nag xam nga ba léegi nag pour dire vrai ba léegi waxi bàyyi way Sénégalais yi ñoo ko promouvoir ñoom ñoo ko créé. ñoo ko promouvoir. wax ji kon jógewul ci Faramareen ak Wally. non est-ce que da ngeen di toog fenn dégg gémmiñ Wally man damay bàyyi waay. non coow lee bari woon de gauche à droite. coow li muy bari yéen a ngi gis mi ngi ko am toog. nekk ci mu war a nekk. voilà donc c'est normal Sénégalais yi ñoo doon véhiculer loolu ba mu dem bëpp leen doole. mais bon Wally am na loo xam ni moom moo ko moomal boppam mais am na loo xam ne moomatul ko boppam. aussi Sénégalais yi ko moom. voilà parce que yàlla daf ko def kilifa. daf ko koo xam ni genn wàll gi moom la. ak njabootam geneen wàll gi sénégalais la. donc Wally toll na foo xam ne sénégalais du tëb du jour au lendemain damay bàyyi way. dëgg la voilà. bi coow li baree woon ñëpp di xaar le 12 bi ñu naan le 12 Wally day génn ñëpp di xaar mu génn wax ñi naan day génn tontu ñi naan day génn mu ñëw génn fu doy waar génn fu kenn xaareewul woon. mu ñëw génn ak son boo xamante ne daw na yaram trop naka nga dundee loolu. waaw comme ni ko sénégalais yi dundee comme ni ko Sénégal yëpp dindee mais bu dee dañuy xaar tontu ci Wally moom duñ ko bës a jot quoi ay tontu ay détails non Wally melul noonu ñun ñi waram daan tàggatuñ sax ci loolu. voilà donc kon c'est normal liggéey la mu doon exprimer li nekk ci xolam di ko génn ko partager ko ak Sénégalais et que bi mu egsee tamit effet bi mu ko def moom la def Sénégalais yi et je pense que message bi nekk ci biir morceau bi ñu bari nañ ci bàyyi xel. parce que c'est très important et que loo xam ni fi mu toll nii daf fi nekk la. donc kon je pense que ni li mu dippee ci xolam génn ko te mu doon dëgg ci moom je pense que ni sénégalais yu bari dinañ ci jëlee leçon. voilà ci parole yi. mais commencement way bi dañ cee gis ay images yu daw yaram. dégg ci ay paroles yoo xamante ne dafa tooyal xol trop ñu bari ne Wally
clip bi clip bu tontu la mais clip bu génn la comme ni nga ko waxee sànq li nekk ci biir xolam. parce que commencement mi ngi siy dégg ay voix yoo xamante ne ay critique la woon début bi di ci gis papaam fi mu ciy waxee di ci gis yaayam fi mu ciy waxee. léegi nga ne tàggatuñ leen si tontu alors que ñu bëri na leen clip bi comme tontu lay ndurool. tu sais xam nga nit bu ñu ko yàggee tuumaal wala ñu yàgg di teg ci deram ay détails. mu ngi ñëw génne genre clip yi les gens vont penser que day tontu. day sensibiliser jaaree ko ci jaarale ko ci jëmmam moom parce que moom il est mieux placé. pour message bi mu bëgg a jàllale mu jàllale ko. man ci dama ko jàng tey. il est mieux placé parce que nekk na kilifa nekk na ko nit ñi xam yàgg nañ ko tuumaal yàgg nañu teg ci deram ay bagages. te ewul ko ñu ci bëri jéemuñu creuser au vrai sens du terme kan mooy Wally. personnage bi dëggantaan li nekk ci biir xolam maanaam ban genre nit la fréquenté ko toog ak moom waxtaan ak moom xool ko maanaam Wally tant que yendoo ak moom mënoo ko xam. tant que mënoo passé ak moom temps bu bëri mënoo xam kan mooy Wally Ballago Seck maanaam li ñu gis ci moom nii rek ñun Sénégal on a tendance li ñu gis ci nit ki loolu rek la ñuy jugé ci moom. mais lan la bëgg a wax ci clip bi exactement. waaw mais loolu ñëpp gisandoo c'est-à-dire pour ma tënk ko nit ki bu ko bàyyi maanaam mën na nekk ci dunya di servir lu bari ci askan wi. di servir lu bari ci njabootam di servir lu bari ci nit ñi. mais y a des gens yoo xam ne au lieu que ñu waxal ko yu baax yi muy def. ñoom ils préfèrent ñu de se taire noppi bàyyi ko ba mu génn àdduna léegi nag après ils vont venir comme ça pour dire non ku baax la woon vraiment c'est non yooyu moo am Sénégal actuellement. même Wally bu ko wax bu véhicule woon message bi loolu moo fi am. léegi nag moom yàlla dafa def li mu traversé métti loolu nag na teg nañ ko ci deram bi. mu bàyyi xolam bi mu waxee nag génn na message bi jàll na donc je pense que message bi sax du pour moom rek mais képp ku ko dégg. maanaam jamono ji loolu dafay installé wu war nga ci mën a tirer leçon. ci sama si début bi aussi mi ngi naan da ngay def sa lu baax duñ la ko nangul ba nga xëy génn àdduna ñu bëgg la waxal lu baax te alors que Sénégal ñëpp xam nañu actuellement dëkk bi looloo fi nekk. loolu moo fi am. léegi la preuve dëj yi. boo demee ci dëj yi da ngay sax mës ngaa gis ku da ngay gis ku dem ci dëj. heure añ jot muy ñaan kaani kooku dëj moo koy indi. bu paree ci loolu après di débattre ci leneen. wala soit voilà wala ci xaqataay wala soit ki nga xam ne moo génn àdduna mu koy waxal ay ayibam. dëgg la di fàttali ay. voilà te nit bu nekkee ci dunya. maanaam nit il faut ngay seetlu lu rafet nit buy def ayib sax del seetlu lu rafet ci moom di ko wax. mais nit ñi léegi on a tendance la plupart ci nit ñi boog duñ xool lu baax li ngay def nekk di def mais lu bon li nga nekk def dañu xool pour di ko promouvoir. et li baax li ngay def dañ koy dëgg loolu moo fi bari tey. et c'est tout à fait normal. parce que nit ñi léegi conscience nit ñi moo dem ba maanaam moo bokk sama xel bu gàtt. fiitu nit ñi moo dem. moo tax fi na seen xel yi jaxasoo comme ça du leen neex la ñu xalaatee. dëgg la yéen naka ngeen dundee critique yooyu yéen waxuma Wally mais entourage Wally. non ñun moom boo ñu xoolee xam ne ñu ngi baax critique ñun yooyu ay reer ñu def. wallahi lancé critique lu mu diis bu ma ko xoolee sama téléphone bi damay reer rek vérifier sama téléphone teg parce que on a d'autres chats à fouetter ñun maanaam yéen bi ñu yenu moo gën a diis bi Wally Seck yenu ndax kenn ku ci nekk boo génnee sa kër per Wally Seck lañ lay xoolee. moom nga incarné mënoo ci dara. ndax Wally moo bindoo noonu. donc kon ñun critique ak lu mu diis ni ñu koy amortir ñun noonu lañ ko amortir parce que on est habitué à vivre ça. voilà donc kon moom ñun moom critique ak lu mu diis buñ ci bàyyi xel sax côté positif lañ bàyyi mais négativité moom ñun mënuñu ci bàyyi xel sincèrement. ci li nga wax ne yéen Wally lañ leen di xoolee ndax yéen nekk si ginnaaw Wally ñu ngi gis Omaro génn récemment tudd xaalis bu bëri mi ngi tolloo ci valeur 20 millions. ne Wally moo ko jox ñi nekk waa Ramadaan. ñu ndëpp ci ginnaaw Wally. képp ku topp Wally rek am nga si wàll. ñi ngi naan affaire de buzz la ñi ngi naan dëgg la. non Omaro dafa baax rek di à peu près. dafa baax rek mais man je dis la vérité. da ngeen ma fekk may julli léegi yàlla sunu borom rek kurslaatee yàlla sunu borom rek laa ragal. du ma waxal nit mukk loo xam ne defu ko bu ma ko namee wax ma téye sama làmmiñ. surtout ci weeru koor wi ñu ne. Wally li mu def ci koor gi li mu dimbalee nit ëpp na 20 millions pour le moment pour l'instant nii ëpp na 20 millions di dem. d'accord loolu li mu ko dimbalee nit ñi la mais nee na 20 millions yu mu génne pour waa Faramare. pour waa Ramadaan gi la moom laay wax jërëjëf sax bi mu gënee recadré. pour Ramadaan rek laa la wax. Faramare ni Wally li mu def ëpp na 20 millions. li mu génne pour Faramare. exactement parce que Wally buy génne du compter.
parce que dafa ne génn na 20 millions ku ci nekk am nga 100 000 non mais 100 000 léegi 100 000 bi ñu demee bi ñu koy joxe moom daf ko joxe comme ça mais am na yeneen yu Wally séq ak ñun waa Ramadane yoo xam ne ñu ñuy taxaw di ko wax ci internet sincèrement parler. kon Omaro bi muy wax dafa dem ak xalaatam. waaw Omaro dafa dem ak maanaam Omaro il faut nit ñi am benn di gis-gis ci moom. Omaro buy wax ci Wally day wax ak fugg ndax daf fi mu toll ci Wally la. nee mooy porte parole am. waaw fi mu toll ci Wally la dafa bëgg Wally ba moom Wally rek lay gis ba lijjantiwu leen la ba wax ci Wally day wax comme ça mais koor gi Wally li mu séq ak ñun loolu moo ci gën a tuuti wallahi azim ci koor la ñu nekk. li mu séq ak ñun loolu moo ci gën a ndaw. voilà am na yoo xam ne dañuy toog ci tel di ko bu ñu ko waxee day mel ni gistal la voilà te ba mu koy def man je peux dire que woowul internet ndax ba fu mu ko doon defee maa ngi toog. woowul internet parce que Omaro moo génn defal boppam benn vidéo posté ko. alors wax ci loolu yëpp. ñi ngi naan affaire da wanu la ñi naan buzz la ñi naan. non mooy li ma la wax léegi rek Omaro ni maanaam ñu ci bari dinañ am nañ làkk ci moom parce que Omaro fi mu toll ci Wally rek lay wax. moom wax na ko nee na man gisuma xooluma lijjanti ma Wally laa lijjanti. fi mu toll ci Wally lay doxee. maanaam ñu ci bari dañ koy gisee gistal wallahi al-azim billahi wallahi wal kitaabi du gistal barke alxuraan. te Wally sax dépassé na ak entourage am dépassé na ngistal ndax loo xam ne ñëpp gis nañ ko pare. yu baaxam yi muy def nit ñi gis nañ ko pare donc kon je pense pas que ne ngistal lañ mu Sénégalais di mën a gis léegi non kon ku ko gis rek sa xel mu gàtt. dëgg la ñu ñëw si beneen actualité boo xam ne mi ngi def buzz temps yi mënuñoo ñëw ba dem te duñ si wax. muy diggante Adamo ak Wally. ñëpp xam nañ fi Wally toll Adamo. parce que Adamo moo ko laal Wally da nga koy laal. fu ñu tuddee Wally mu génn wax. muy takk jabar nee na gisul Wally après mu génnaat dégg nañ li mu wax yëpp dégg nañ aussi waa Faramareen ni ñu ci jógee ñu mel ni ay délégué amaan ñi si génn ñëpp wax. yéen naka ngeen ko dundee ak naka ngeen gisee loolu. waaw ñun moom fait divers bi ni ko ñëpp dundee noonu lañ ko dundee sincèrement man moom sama kër laa toog ni ma gisee affaire yi ni ko ñëpp gisee noonu laa ko gisee. dama tëdd nelaw yow après gis sortie Adamo ma lire ko comme yeneen vidéo yi muy def rek après ma lire ko jàll. parce que tamit peut-être je dirais que li nekk ci moom la wax. loolu moom moo xam ci fi mu ko teg ba wax ko. mais ak digganteem ak Wally ni mu mel. muy takk jabar Wally teewul. waaw mais d'accord naa digganteem ak Wally ni mu mel muy takk jabar Wally teewul mais qui vous dit que Wally jàppale woon. gis nga y a des choses yoo xam ne il faut sénégalais yi bàyyi ci xel. ñi ko gisee boobu kat dafa war a def loolu wala soit Adamo sax je dirais. boos jàmm ak salaam la ñu séq. ñoom nañu utali fekk ko fa ñu séq ak ñun jàmm ak salaam. nit mën nga xewle dara mu jàpp rawatina fi Wally toll nii perte ñaari waajuram teg ci magam nekk sous le choc parce que nit la aussi Wally du malaaka du jinne du xutbu saman Wally nit njaay la te tamit charge bi nekk ci boppam ku ma nekkoon ci sa bopp wallahi langi di nga talaneen am déet ñu waxante dëgg Wally day xëy jant ba so ba jant so du lijjanti boppam li ñu lay lijjanti nu mu fajee soxla diw nu mu fajee lii billaahi wallaahi buy dugg këram day dugg këram épuisé dootul mën dara parfois day dugg këram rek daaw dem tëddi te du nelaw lu doy day jugaat tegaat ko ci donc boos ba muy génn di wax loolu peut-être fi mu ko toll la wax rek fi ko Wally toll loolu la analyser tëdd ba guddi analyser ko wax mais juste moom man li ma koy conseillé mooy est-ce que gënul woon mu dem creuser lu tax Wally ñëwul loolu tax déggul Wally. parce que mi ngi insister aussi nee na Wally daf ko waroon woo wala mu leeral ko au moins loolu yëpp. waaw moom laa lay wax ni. li gënoon mooy maanaam mu dem mu gëstu lu tax déggul Wally gisu ko. xamul ci dafa am ci lu mu nekkoon xamul ci dafa amoon ngànt wala xamul ci peut-être parce que kaay wax la Wally mën nga toog wax ak moom dara léegi mu jóg léegi fàtte ko parce que nit kese la en plus tamit. billaahi yi nekk ci boppam dafa bari lool kaay wax leen gis nga sénégalais dañ koy gis ci ko seen muy fecc comme ça di faire plaisir aux gens ñi ko bëgg mais wallaahi lancim nit rek la day toog boppam day fees day toog ay bagages nekk ci boppam rawatina statut bi mu nekk donc te yàlla moom y a un proverbe qui dit de grand pouvoir implique de grande responsabilité mënoo ci dara yàlla moom fu mu ko teg donc am na responsabilité yu mu àndal donc Adamo je pense que ni moom li muy woote dëgg la ci moom. Wally magam la comme li muy wax donc kon bu gisul Wally wala déggul Wally
non war na mën a dem ci suuf creuser pourquoi dégg mag ji pourquoi dégguma la wala pourquoi gisuma la. mais au lieu de mu génn ci kaw di ko wax parce que tamit kaa ñu waxante dëgg gis nga nit jamono ji toll na foo xam nit ñëpp dañu occupé te boos ba muy takk jabar takkeewul jabar fii Sénégal mu ngi takkee jabar bitim réew fa mu nekk donc takk na jabar gisul Wally jotul appelam mais li gënoon rafet mu woote téléphone bu mënul jot Wally sax am na ku nekk ci entourage Wally ku mën a jot ñu ko jàllale am na ku mu ci tudd ku nekk entourage Wally ku ne ko nee na man dinaa def le tout pour nga déggante ak Wally parce que Wally dafa saturé mais moom nee na nanguwul dégg loolu. kan la Adamo. kan moo ko lool. ci entourage Wally la nekk. kan la. waxul kan la de. ah kon puisque waxul kan la donc loolu moom je pense que ni sama xam-xam da cee ñëw. mais selon toi yéen ak ni ngeen di fréquenté Wally xam ngeen ndax seen entourage Wally am na ci ku war a mën a jël responsabilité Wally ne ko Wally dina la woo wala Wally dafa def ni wala dafa nana mais nañ def le tout pour Wally jot la ak yooyu am na ci keneen affinité boo xam ne war na mën a def ak mu sekk ak moom loolu. waaw mais pourquoi pas parce que kaa ma ko gis nga Wally du El Diablo Wally du rap Wally du leneen Wally nit njaay la te en plus c'est quelqu'un koo xam ni ouverture d'esprit la am ba pare moom ni mu mel noonu c'est-à-dire ñi ne ci biir la mais ni Wally ni mu mel noonu la mel Wally amul sens interdit kenn amul sens interdit ci moom ku bëgg am looy waxtaan ak moom il est ouvert pour nga ñëw toog waxtaan moom parce que xalaat la rek booy joxe te Wally mos amul kuy ñëw toog ak moom di wax ak moom sa xalaat mu koy rejeté da lay déglu ba nga pare lam lay tontu nag loolu moom moo ko xam la ngeen di waxtaan nag loolu mu yéen a ko xam sincèrement mais boobu man gisuma pourquoi pas am na ko war a mën a toog ñëw ci moom wax kon dem ni ko Wally nee na li mais moom Adamo est-ce que cherché na kooku c'est la question que je pose est-ce que moom jéem na cherché que ni Wally dégg ma ko kat bàyyil ma dem ci envers diw ni ko mu laajal ma Wally pourquoi dégg ma gis ma ko or que mu bañ a ñëw ci kaw di ko wax nit ñi ba muy di polémique bi man foofu laa gisee sincèrement da ngeen ma laaj sama avis personnel loolu mooy sama avis personnel. kon sa gis-gis Adamo moo juum. je dirais pas que moo juum pas mais dama ne sama avis personnel laa la wax conseil bi ma ko jox la te teg naa ko sur la table jox ko mooy su doon mën taa Wally wallahi lazim ci koor la ñu nekk su ma ko déggul dinaa ne la allo waa diw ana saa waay maa ngi koy woo jotuma ko dem boo ko jotee nga def boo ko gisee nga ne ko nee ko lii maa ngi lay déglu. kooku dina ñëw ko ne la saa kat nee na lii point su ko defee comme sa mag la rakkam nga li ngay wuti dëgg la ci yow kenn du leen dégg di nga ko régler mu jeex tàkk. parce que tamit kaa ñu waxante dëgg Wally mënoon naa am yitte boo xam ni yitte boo xam ni cas de force majeure la dañu waxante dëgg. on sait jamais. man nit ki du ma ko mere ci jotam. xalaatuma ko ci àddina. voilà. d'accord alors kon Adamo defe naa loolu leer na. ngeen nekkoon ci préparation album international. doon ci liggéey nekk ci wax tiis bi ñëw dal seen kaw. mu nekk tiis bu naqari lool. préparation album boobu ngeen stand-by lépp toog nekk case toogoon benn côté toog pat nekk ci seen coin. est-ce que amul dara lu mu leen yàqal ci album beeg ak préparation bi ngeen nekkoon. lu yàqal comme album international. non bañ ko ba nga ne album international je pense que album bi moom. circuit bi mu war a def dañ koy def. parce que album international nga wax donc dafa am album bi ci ay loxo ñu mu nekk te ñi mu nekk tu njaay du ay nit ñu ñuul. ñooñu ñoo xool qualité bi ba mu doy leen ñuy liggéey ak Wally génn album international ñooñu je pense que tubaab moom lu tegee ci loxom moo gën il est mieux placé pour liggéey ci. donc ñoom ñu ngi ci album bi amul dara lu mu yàq ci li ñuy liggéey. dara. ak coow ni mu bëree woon yëpp. waaw yow coow lu bëri moom aar ñoo ànd. ak li mu jot a jaar lépp dara yàq si album bi. ñoo ànd. mi ngi déroulé. bu baax a baax très bien man. kon mën nañ ko xaar. mais pourquoi pas. yéen attendez après koor gi n'est-ce pas gis ngeen affiche yi. donc kon yéen vous devez savoir que ni kii album bi wala kii mi ngi liggéey ou pas. gis ngeen date yi. voilà donc loolu moom je pense que ni sénégalais yi moom mën nañu juger. après koor gi ñu ngi xaar projet yi lan mooy seen projet après koor gi. waaw après koor gi moom projet yi bëri na nag. projet Ramadan nga voilà. projet Ramadan. mais après koor gi projet yi bëri na parce que le 27 incha allah rabi bal anniversaire bi. je pense que ñëpp ñu ngi koy gis mu ngi circulé. yeneen dates yi y a Italie Allemagne et tout voilà donc man je pense que jot bi moom amul. voilà ñun sénégalais yi sas nañu sas boo xam ni sas ko Wally Seck ba ay détails waru ko liggéey rek ko war ci loolu la nekk et que tamit boo liggéeyee nag résultat yi mooy li nit ñi di gis
voilà donc na foofu la affaire bi toll. d'accord ñu ñëw tuuti ci yow Pa Wally parce que gis nañ ne li ngay aw neex na trop macha allah pour vos première partie chaque jour yaa koy assuré. mu neex lool est-ce que mën nañoo xaar Pa Wally ci clip. très bien voilà très bien. te léegi incha allah rabbi léegi rek parce que tamit kuy yor du sa xët. te tamit ñu nekk nañ ci kër goo xam ni bu ñu duñu li ñuy liggéey duñ taxu naa non maa ngi ci li da ngay jàpp sa ñaam liggéey ba mu ñor di li ma la wax sànq les résultats bi. moom solo. waaw moom solo moom la Sénégalais yi di kii maanaam arrivé bi mais pas départ bi. voilà bien sûr man maa ngi ci gannaaw sama mag di liggéey ak moom. mu jox ma cër lool. considéré ma bu baax a baax je pense que Ramadan ñi fa nekk ñëpp nit ñi ñooy xoolal seen bopp. amul ko fay nekk ci kaw seen bi te amul considération et c'est ce qui est plus important. maanaam nit fa nga nekk nga yëg fa sa bopp. te macha allah donc à côté nag terewul Pa Wally artiste la. centre de faire da koy def te mi ngi ci incha allahu rabi pour très bientôt. d'accord Pa Wally kontaan nañ trop di la jaajëfal bu baax te di la jégaluwaat bu baax tamit ci dérangement bi. parce que weeru koor lañ nekk te heure bii nit ñi dañuy sonn. waaw sonn naa de di jaajëfal di la bàyyi nga tàggatoo ak am na internet Rewmi Net. waaw mais jaajëfal leen bu baax a baax di ñaanal jàmm di ko ñaanal àdduna bi yëpp. di ñaan yàlla may ñu tawfiq tey si kooru jàmm ak salaam après yàlla may ñu def ci biir yi. voilà yàlla may ñu def ci biir yi ndax tamit dëkk bi métti na loola. voilà dëkk bi métti na. voilà di ñaan élection yi ñëw yàlla na yàlla def lépp sedd guy. ci barke Seydina Mohamed. voilà yàlla na ñëpp am jàmm. élection yi yaa ngi fan yaa ngi ci Macky. maa ngi sama kër. déedéet yaa ngi ci Macky wala yaa ngi ci Sonko. maa ngi ci Wally. Wally dafa déposé te yëguñu ko. président Wally lañ wax. ñun benn président lañ xam de. dégg naa ci Sonko nga bokk de. Wally Ballago Seck mooy suñu président ñun man li des yëpp ay kayre la ma def. mais l'essentiel daal citoyen lañ. boo war a voté jotee dinañ jóg dem voté ji kañ sànni suñu carte nag je pense que loolu ñun la concerné. kon baax na. acca ñu bàyyi la nga wax fan si nga loolu li la leen di war a indil après koor gi. waaw après koor gi moom xaar leen liggéey bu bare sax. te incha allah après koor gi day misal seen bopp man xam naa di ngeen fi ñëwaat. incha allah après koor gi xaar leen liggéey bu bare. ku yoot nag du sa xët. ma ngoog. ñu ngi lay jaajëfal bu baax. di kontaan nañ bu baax a baax am leen jàmm. amee internet Rewmi Net TV nii lay demee saa su ne dañuy xool li leen neex ñu ciy dox di leen di bégal ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox dig dajo beneen yoon incha allah ak beneen daanaan.